bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal di dénk sunu bopp nu gën a fab sunu tànk teg ko ci taqwallah mooy di jëfe sunu kem kàttan digali sunu borom yi te wan gannaaw ba faw ay tereem tey baal xel bis boo xam ne bu agsee jur nit walla ñu jural la ko am na njariñ naam waaye kenn du fa may kenn dara kenn ku ci nekk da ngay toppante ka nga koy toppanteel ba mu jeex tàkk léeg-léeg sax nit ñëw ne kii mooy sama bàyyi mu ne ko déedéet loolu alquran la yawma yafirru almar'u min axihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughni mu ne ci alquran nag li yàlla digg te gisagu leen ko moo gën a wóor fuuf lim leen dig ngeen teg ci seen bët ndax lim leen dig ngeen teg ci seen bët daf leen ko won fa seenu dégg di toll fa seenu gis mën a yàmm waaye la fa moom moo ëpp fuuf rekk buñ topp adduna ak li ci biiram ba mu ndox suñu digganteeg topp suñu borom waaye yàlla lañu yàlla musal ci topp lu tor na tarfata ayn xef ak xippi alxaru tama seytaane di fàttali suñu bopp ne saa bu nu waree génn ci jaamu yàlla gu màgg googu di koor geneen jaamu yàlla day fëggal suñu bunt muy aj màkka xaj nag li muy tekk mooy jublu màkka ci sa sago bu sàttee dajee fas yéene jëfe ndigali suñu borom yooyu mu fay digle ñi seenum xel nekk ci dem yàlla na leen yàlla yóbbu te delloo si dem mu mel na nag bi ko suñu borom di santaane daf ne yàlla sañ naa sant nit ñi bi mu leen moomee ba noppi daf leen a sañ a sant bu weeru koor jeexee ñu tàmbalee waajal aj ci ku ko man wenn yoon ci ak dundam man nga nag bari na lim waaye li ci gën a yomba jàpp koo xam ne mën naa am paas bu ko yóbbu delloosi ko te bu dee réew mii li ci ëpp fafal naaw la ñuy dugg kon ku mën am paasu fafal naaw dem ak dikk ak yam yi àndal am wérug yaram ña koy seet ko ba ne ko mën ngaa dem bala yóbbu kenn na dem ba noppi ndax par kenn la ko yàlla gàll ku ko man la yàlla gàll niwul na yóbbu ndeyam ak bàyyam ba noppi door a dem am na ñoo xam ne bu ñu waajee dañ na leen gone du dem mag xanaa kon gone du lekk du naan tontu la axakay xanaa kon gone du sëñ te jàpp dem ci jàkka ja julli génnaat axakay xanaa kon gone sëñ te woo waaye réew mi gaafal nañ ko ba nga xam ne day yóbbu ndeyam ak bàyyam am na si ñoo xam ne sax mënuñoo dem du seenu wér du seenam xel daanaka mu sotti am na ñoo xam ne dañ fay tumarante ji dong waaye am na si ñoo ko bëggee noona bokk na ci li nit ñi ñaanalante naan la yàlla na diw màgg ba yóbbu la màgg waaye dañoo war a ñaan ne yàlla na diw dem màgg ba am lu mu demee màgg ba mën na yóbbu màgg xaj màgg moomu nag benn la ci ponki lislaam yu mag yi di juróom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañu ko jëf yi ci gën mu ne ba ca gën bala moo tàmbalee jëf mooy mu gëm yàlla gëm na yonent bi ndawama te du waxe bakkanam lu mu wax moo ko wax ñu ne ko ah ndax loolu am na ba ca topp bu ko ñaareel mu ne ah kay mooy al jihaadu fi sabilillah mooy daan sa bakkan ba nangoo jaamu yàlla tënku ci ponk yépp te boo koy def mu neex ci say cër sab xol nangu ko ñu ne ko xanaa foofu la lu yam moom mu ne ah kay aj goo xam ne ka koy aji da koo waajal na mu ko war a waajal def ko nañ ko sante
lañ ko cee fay amul moroom ndax ci aj dong la am. ci la doon waxe ne li aj di baax baax ku ko defee nag bu mu fa jógee mukk te umrawul ndax aj umra waale wala umra soog a aj ni ma ko toftalee am na aj yoo xam ne da ngay jiital aj teg ca umra am aj yoo xam ne da ngay umra ba noppi teg ca aj. ku dem ci waroom xam-xam yam dëkkal danañ ko laaj bu naree dem rek yii ma wax lu leen wuutale tamattu ak ifraad am na bu ñuy wax qiraan bi ma mujj a wax muy umra aj mooy tamattu bi ci topp mooy ifraad aj ba jeexal doora umra seen diggante am na ku ñuy wax qiraan mooy yéene aj ak umra ñoom ñaar ñëpp. nee na ñaar yooyu ku ko def ci mel na at aji umra wala nga umra aj ci mel na at mi taqale leen ñoom ñaar def tamattu wala nga def ifraad wala nga def xiraam defandoo aj ak umra ñoom ñaar ñëpp. nee na nim mel ci bàkkaar ak tàggale nitu ak ñàkk mi ngi mel ne uppukaay yooyu nekk ci yenn barabu liggéeykaay yi nga xam ne day jël weñ gu ñuul soyaxal ko def ko am ndox lu ca boroom bëgg a def ko kon li muy tàggalee wurus ak xaalis ak weñ gu ñuul noonu la aj ak umra di tàggalee nit ki ak ay bakkaar ak ñàkk. te bu dul woon ndigalu suñu boroom yi itam ñaar yooyu lu koy tax a am jar na ko. nee na it ku sart yi daje ci moom mu dem aji defe ko nañu ko sante ak payam mooy ëllëg day bokk ci ñay dem aljanna. waaye nee na cib sart bu mu fa def mel ni mbóosóor bu mu fa wanewu ci bu mu fa yóbbu coow lu du jeex di bu mbaay bu mu fa demit di lëjal nit ñi di wër di nuyoo ji di ko yeewi waaye bu mu defit fu mu toll mi ngi sinap ndax ku fa dem fas yéene tënku ci nañ ko santaane du tal dara su nekkut di naafila ca néegam saa bu demee ca Kaaba ga ma ngay tawaaf. kon nee na ku aji defu ca mel ni mboosóor bu dellu si waatee bu aj ga jeexee day mel ne na ko ndeyam jure woon ci ay bakkaar set wicc waaye rekk bu mu ñëwaat it taqal ko woote xumb boo xam ne ñépp dañu fay daje ña war a jaxasoo di jaxasoo ña war a jaxasoo di jaxasoo. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it nee na gëléem la wax ba ñu daa war a gëléem di aji Makka nee na jéegu bu gëléem gi jéggi te ka ko war la ko tax a jóg mooy aji Makka ba muy àgg ba muy wàññi ko waat moom itam saa bu yëkkatee loxoom di soññi gëléem gi bëgg mu gën a waaxu wala mu wàcc xëcc ko ngir mu yées wala mu taxaw tiim ko yàgg gësam ko bëgg mu jóg lenn lu ci nekk suñu borom bàyyiwu ko noonu mu dem rek benn bu ci ne def ko ci bindal xasana nag bu dee ay wax mooy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah ak jàng alxuraan ak yi mel ni ñoom bu dee ay jëf nag mooy tënk lii may def xam naa fi ma ko teg yàllaa ko digle ma ngi koy def. benn bu fekkee ku jàmbaare la mu seet yem rëcc ya ko rëcc te yëgu ko yàlla def ko faral benn par benn wala boog mu di ko ci yëkkatil ay daraja yoo xam ne ëllëg lay xam ne ndekete yoo lam doon def lii la ci am. bokk yi loolu yom mën a xam ci misaalum jamono téléphone yi ñu yore ku dul faral di seet ñaataa ko dese buy dem du ko yëg day dem ba yàgg rek ñu ne ko mënatu dem waaye léeg-léeg it ñu yónnee ko loo xam ne dana toog lu yàgg du yëg ni yónnee nañ ko ko te lañ ko yónnee nu mu mën a toll du feeñ ci diisaa yëpp téléphone bi mu yore yàlla mën na raw nee na ñi aj ak ñiy umra si nag kenn ku ci nekk na jàpp ne gan ak suñu borom la te gane nag
la neex borom kër. nee na ku fa jaamu yàlla tax a ñëw saa bu ne yàlla rek mu ne ko mu ngi nii jege ko lool saa bu ñaanee mu may ko bu laajee mu jox ko. nee na nit du fa wax allahu akbar mukk te fekk am na ko dend ak moom ne ko aljanna nga jëm, wala mu ne laa ilaha illallah te kenn du dend ak moom benn mu bañ koo dégg sax, waaye dana am ko tolloo moom ne ko yow aljanna nga jëm ci ak gi nga ñëw ak laa ilaha illallah ak allahu akbar yi mu fi wax si. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla nee na, yonent bi ne yàlla nee na képp ko jaam bépp jaam boo xam ne yàlla nee na da koo may wérug yaram jox ko wërsëg mu toog juróomi at yoo xam ne yëgul lu koy metti te ajiwut wala umra jiw, yàlla nee na kooku àllam amalu ko njariñ ak wéram amalu ko njariñ. lu mu néew daal bu ajee Makka wenn yoon saa bu at ñëwaatee bu ko mënee dana umra ji bu fekkee ak jotam may ne ko ak jotam nag. waaye aji Makka moom tënkuñ ko ci jotu nit ki saa bu man ba amee rek dafa war. léeg-léeg nga dégg koo xam ne danaan su ma ko naree defi dem jox ko diw muy sama ak aj déedéet yaa ngi diw ca yam kepp nam la waree la nam waree diw la waree. kon boog ku ko mën na gaaw bale moo weesu, ndax at mu jot wenn yoon lay ñëw te daa am jamono ku amug wér am man-man bi bu mu niigal naan na nekk ba déwén wala na yóbbu kii na yóbbu kaa. yóbbu gi baax na lool waaye balaa kenn yóbbu na dem ba noppi, ndax li gën a wóor ci koy jaay laax bala moo yanu mu naan ba nekk yéeg door a yanu dana ko musal ci xaq mooy di jaay kenn di ko seetal ba xam saf na li war a safam de te digalu la ko. kon boog balaa kenn yóbbuwaati na dem ba noppi. du loo xam ne nag dañ la da ngay yóbbu nangami nit am nangam déedéet aj Makka kenn du ci aj dara xanaa koo xam ne boog mënut a dem sart yi daje na ci moom te mënut a dem ba faatu diw aji woon ba noppi dem ne naa ko ajali wala mbokkam ne ko demal ajali ko te kanaa ko ajali ko it fekk moom aj na ba noppi. waaye du lu ñuy wute léegi lu dul yàlla rek. kon boog tukki bu sori la du tukki seetaani dara du tukki dañuy kumpa du tukki wanewu du tukki mooy wanewu rek mooy tiitaru rek waaye tukki jaamu yàlla la. sori na sori goo xam ne kum tax a jóg na gaaw def nañ ko ko sante xamut boo xam dana ñëw ak déwétam la di ko fi fekk wala bu ñëwaat déwén dana ko fekk mu ni ci wér wala dana fekk man bii mu man ko. Seydina Omar ibn Khattab nag ak ñi mel ni ñoom wax nañ ci yu méttee métti yoo xam ne benn bu ci nekk jar na ko man mu gaaw a defi ko, ndax ñoom jamono ba ñuy wax lii xew ci jamono xamuñu ko woon. di wax di ragal nit gannaawam, di wax di leble ci say wax wala di wax di fay bor. Seydina Omar nee na ak a neexoon mu mën a ràññee ñi mën a aji Makka ak fu ñu mën a nekk sart yi daje ci ñoom te aji wuñ su ko xamoon daf leen teg galag nag ku ne xam ne du si ko laajub jullit ci dëkkub jullit kon am na leneen lu mu leen joxañe. Seydina Ali ibn Abi Talib moom nee na ku mën a aji Makka sart yi daje ci moom ab jullit la mu kàllaf la wér na am na lu ko yóbbu delloosi ko am na lu mu fa dunde mu ne miig na pat lànk nee na moom day xalaat na su faatoo ndax danañ ko yóbbu fi ñuy denc jullit yam de. kon boobu des na as waajtaay képp koo xam ne mën na ko bu fekkee dese naa leer ci moom na dem ca waroom xam-xam yam dëkkal ne leen luy sart dem mag te réew mi sàggan nañ ci lool bari ni réew yoo xam ne yi ñu ne dem Makka déwén ren ji lañu ko jàngal mboolem warab ya ñuy war dem ci Makka yëpp ak la ñu fay def dañu leen defal lu koy misaal ay warab yu koy misaal yoo xam ne dañ naan la sooy dugg Makka boo demee ba ci Kaaba ga nii ngay féete Kaaba gi sa loxo nangam day jox
loxob càmmooñ la lay fare nga di ko wër mu fare la càmmooñ benn nga tàmbalee fii daal di say misaal lu mel ne foofu nga xam ne boo nee surtout Makka dara du la ci jaaxal ñu war na jamra yi bii moo tudd nangam bii moo tudd nangam yéen ñi di jógee moo naa fii bii ngay jëkk jot mooy nangam bi nga ci topp nangam ba ca topp nangam am nañu dem ba àgg xamuñ ca dara ndax ña leen di yóbbu te ne wuñ leen ca réew moo ne cëpp mënoo jàng benn tableau ca lañ fa lañ cee bind wanoo yóbbu kenn dañoo war dogal ñi yóbbuwaate kenn ku nekk ñu di ko nattu ba mu dégg boobu lu mu néew néew làkk yañ fay làkk benn mën a laajte ana barab sàngam fii fi mu doon waaye lii am moo ciy am ku jëm foo xam ne xamu ko ku mu fa yóbbu it day wéer wéeraale la léeg-léeg ab guide ànd ak ñi muy guide ñépp di laajte kooku tañewu leen ñu bañ ko def ci kii moo ko neex wala kii lii ne demee kii na dem ñuy tànn ñu ko man xam ko te sawar ca te nangu koo def naam ñëpp xamandoo ko du yomb waaye ñay teg ci seen kanam di leen wan moom waruñu umpale dara ca foofee kon boog jaamu yàlla gu mag da ngi noonu goo xam ne nii ñu julli waree woor waree noonu asaka waree noonu la toll ci jullit ñi ku bañ a julli nag xamee sam àtteem moo ko bañ a woor waaye dañ ne ci fuq ñiy jàngale ni ñu ko jàngale ci fiq dañ naan wa man taraka alxajja fallahu xasbu ku lank bañ a aji nag nañ ko bàyyeeg yàlla ndaw lu rëy te woyof day mel ne moom seen jaru wàcc na nañ ko bàyyeeg yàlla moom mu ne kon bàyyi ngeen maag sama xarit waaye bu defoon yàlla xarit fu yàlla santaan dafay jëm kon nañ ko bàyyi yàlla moom baat bu dis la ci ku xam tuuti ci kàttanu suñu borom ak coobare yàlla noonu yàlla yombalal dem nga te ñii dem ñëpp it yàlla nañ dellu fa ñu jóge woon ci jàmm ñi nga xam ne mënaguñ ko ren it yàlla nañ ko yàlla mën loo déwén ñii demit ñu fexe ba bu ñu demee ba dikk feesal dell seeni nattukaay yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin